شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ci rajab muy weeru ndey koor di juróom-ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ak benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy teetir ak wàccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanu bis bi yow yàlla na nga ma jéggal samay bàkkaar yàlla na nga ma yërëm yàlla na nga ma gindi yàlla na nga ma wërsëgal. allahumma axfir lii warhamni wahdini warzuqni allahumma axfir lii warhamni wahdini warzuqni. aaya bis bi sunu borom wax na ci alquran ne wala sax fekkee woon ngeen ba dee dikkalee yonente yàlla yaqub te mu doon laaj ay doomam naan leen ana lan ngeen di jaamu sama ginnaaw ñu koy tontu naan ko danañu jaamu yàlla sa borom te yàllay sa baay ibrahima ak ismaila ak ishaq di jenn yàlla dong te nun way wommatu la ñuy doon jëm ci moom. suratul baqara aaya téeméer ak fanweer ak ñett. am kuntum shuhadaa id xadara yaquba almawtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika ibraahiima wa ismaaciila wa isxaaqa ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci déggu ko jam lu dul ne sunu boroom da ko cee faral ay ñaawteefam. xadis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa yusibu al muslima min nasabin wala wasab wala hammin wala xusnin wala adan wala gam xata shawkati yusaakuha illa kafara allahu biha min xataaya muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h12 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 18h52 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar. gee 20h03 juróom ñetti waxtu yu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h27 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar di so 18h48 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amiin.